asalaamaaleykum mbokku taalibe yi asalaamaaleykum mbokku jullit yi seen mbokk Ousmane Noreyni Gueye moo ñëw tey ngir waxtaan ak yéen ci li jëm ci liggéey bi nga xam ne Touba Nice Ladal Manazil mi ngi koy amal mu nekk yitte ju kawe muy taxawal kër Serigne Touba. kër Serigne Touba bërëb la bu ñu tuddee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mu jëm ci saxal diine mu jëm ci saxal yoonu murit dëkk yi ñu nekk muy tugal dafa xaw a metti loolu ngir dund sa pas-pas dund sa diine comme ni nga ko bëggee. kër Serigne Touba nag daf ñuy jox possibilité ngir ñuy daje ci ay kipangoo maanaam groupe di jaamu suñu borom di saxal suñu pas-pas daf ñuy may tamit ñu mën fay wasifa may ñu mën fay daayira may ñu tamit ñu mën fay kuréel loolu mu nekk li nga xam ne dafa jafe ci dëkk bi nii ngir nga mën ko am. daf ñuy may tamit ñu am ay daara yu nga xam ne suñu doom yi juddoo fii wala ñu nekk fii dañ fay mën a dem ngir di fa jàng alxuraan ngir di fa jàng seen diine di fa jàng lislaam loolu di leen di permettre ñu xam ñoom ñooy kan ñu xam lan mooy seen gëm-gëm ñu xam lan mooy seen diine. loolu nag Touba Nice Ladal Manazil di si woo mbokku jullit yëpp di si woo mbokku taalibe yëpp dajale nañ fi ci ay majal lu mat ci 20 000 euros bëriwul torop mënuñu permettre pour le moment ñu am bërëb boobu noonu donc objectif wu 2020 bi moom mooy ñu am 50 000 euros incha allah te xam nañ ni mën nañ ko am ndax mbokku jullit yi ndax mbokku taalibe yi dinañ taxaw ci loolu. te loolu dafay yamook li sunu borom subhanahu wa taala di wax ci Ali Imran aya 103 waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu na ngeen mooy ci buumu yàlla bi te bu leen tàqalikoo mooy ci buumu yàlla bi moom mooy joxe sa ñaq moom mooy taxaw sa mbokku jullit moom mooy joxe sa alal ngir saxal diine. le 6 décembre incha allah Touba Nice Ladal Manazil yi di leen woo ci mbaalu jokkookaay yi maanaam réseaux sociaux yi dina ci organiser li nga xam ne moom mooy ay live Facebook ngir ngeen ñëw mën a joxe seen ñaq mën a joxe seen alal wala mën a joxe seen kàddu gu rafet comme ni ko wolof di waxee kàddu gu rafet moom sarax la. donc lii yëpp ngeen xam ne lu am solo la di tëjee li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon wax naan man bana lillahi masjidan fi dunya bana allahu baytan fil janna képp ki aw kama xaal muy képp ki nga xam ne taxaw nga ci tabax jumaa taxaw nga ci tabax jàkka na la leer ni sunu borom tabaxal na la kër fële ca aljanna te wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada nañu taxaw ci liggéey bi nañu taxaw ci kër Serigne Touba bi wassalaamu aleykum wa rahmatullah.